ministère bi ñu dénk njàngale mi ak bi ñu dénk wér-gu-yaram gi dañoo lëkkaloo teg li ñuy wax CMU élève jumtukaay boobu nag ñu ngi koy doxal bu baax ci département bu Fatick fi nga xamee ni jox nañu fukki junniy élèves ay carte CMU ci ndimbalal World Vision. Vision mondiale dafa jàppale agence CMU jàppale population commune ñeenti commune département yi muy commune Ndiop commune Patar commune Mbella Kadiaw ak commune Thiaré ngir ñu enrôler fukki junniy élèves ci biir CMU bi. aar ak taxaw xale yi ci seen wér-gu-yaram ak ci seen lekk loolu la World Vision di yëngoo ba tax mu taxawal juróom-benn fukki mutuelle ci biir réew mi Fatick am ca juróom-ñeent. tey jii en partenariat avec la CMU World Vision enrôlé na 10 000 élèves pour permettre xale yi accéder aux soins de santé mais aussi seen wàllu njàng ñu mën cee góorgóorlu ba am ci ay performance région Fatick nag gis nañ ni def na ay jéego yu rëy ci CMU bi. ci région de Fatick mbir maa ngi tegu si yoon. boo jëlee téeméer nit yu ne juróom-benn fukki yi ñu ngi ci biir mutuelle de santé yi te ñu ngi bénéficié wu si ay prestations ñu ngi dem faju si hôpital yi. gouverneur adjoint bi nga xam ne nag moom moo ñëwoon jiite ji ndaje bi. woo na ñi nga xam ne ñoo dëkkee Fatick te yàlla mën na leen gan ñu jàpp ci liggéey bi. woo ñi nga xam ne ni ñoo bàyyikoo ci région bi. ñi nga xam ne ni aussi yàlla dénk na leen teranga ñu jàppale ñu ci liggéey bi ndax ñu mën a enrôler xale yi nekk ci école yëpp. ñu fàttali nag CMU élève jubluwaay bi mooy fexe ba xale yi am njàng mu mucc ayib ndax da leen di dimbali ci seen wér-gu-yaram ba tax ñu mën a teewee njàng mi ci saa su ne.